auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp waaye mën a nekk ci àdduna bi te di ñu déglu ak mboolem waa réew mépp ñoo ngi leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira tey nag ñu ñëw ci xul wallaahu ahad muy saar woo xamante ne ni nag mën nañu wax ne mooy carte d'identité suñu borom tabaaraka wa taala xul wallaahu ahad mii daal bu ñu wax suñu borom am na carte d'identité mooy carte d'identité xul wallaahu ahad mi ku ko jàng ñetti yoon rek mel na ni wàcc nga kaamil kon xul wallaahu ahad am na doole. xul wallaahu ahad mi ne ku koy jàng ko 1000 fois yàlla dana la faral bàkkaar juróom fukki at waaye nag bor bokku ca ko ameel alal wala ko ameel xaalis bokkut ci borom juróom fukki at yooyu. boo jullee suba ba tamit nga jàng xul wallaahu ahad fukki yoon ak ñaar bis boobu la nga ca def ku ko ca deful rek muy fukki xul wallaahu ahad ak ñaar yooyu yaa koy gën a texe ci bis ba yaa koy ëpp tamit yaa bu yool ci bis ba. kon xul wallaahu ahad saa boo ko jàngee tamit wax nañ ne mucc nga ci sawara. kon xul wallaahu ahad mi lu jara xam la lu jara jàng la moom daal moom ay yéeme moom kenn mënu ko wax moom ndax boo ko jàngee ñett rek mel ne wàcc nga bu kaamil boo koy jàng ko 1000 fois rek yàlla faral na la bakkar juróom fukki at waaye ay bor yi nga xam ne nag bokku ci moom